Shout it. Sani ko si parenter bi ma ngay nelaw tej na bunti neeg bi suma gene la joxe man duñ may duggal legi lumay dund ak gina de newi man si peyu yem yi mu nga kawé ci xam xam bul ko wal sa mère mu ngay contane ci pa bi way bul ko wal sa mère yalla amatul koku setan la meuna def ci setan setan la setan etana ñukoy seyantel setan ak daxa ci ndaje wax bu kharam bobu bo defé juuté yalla mbugal kan mo plan lolu ama bouris comme wax bu kharam bobu yalla manifeste krishna rek ñew ci anam bobu taxawal ci doj man ma tok ci togu waye damay gis fu sori man ba xam nga lolu kuy dem ara suba nga fay joge fa nga wacce sa bop bo bugge aga fofu alcorane bi fess ak junja bay ñes fini ci bugun jama waye fa nga de ñewa de so nga xam na yow la xaynes maxi pay you for now tolu lay demé ali solo kayla et ak domi layla highly regarded as the one to be found jesus died for our sins do not do this for fans comme bidou bu bes li nga don set yow far nga ko don julil yalla jamu khalis dima xolé ku bon yalla jël ben jox la ñaar double kon dog mam fatou faté la ko fum for ba yalla indi ñaari bay rahman could you ask for more buga ku satcha wax la men what he got in stores I can only tell you one thing the spiritual whatever happened to ibrahima juve is a miracle Chapter 5, verse 10. God's spirit.